mbokk yi salam alaykum wa rahmatullah gis ngeen communiqué bi nga xamné bureau politique bu pastef def nako mom président Ousmane Sonko fi ñuy waxe ak yeen ma nga réanimation liko indi nak moy dembu ci ngon gi manam guddi gi dafa def li nga xamantene mom moy malaise bi nak liko ko jural danaka ñepp xam nañ ko moy grève de la faim bi nga xamné mi ngi koy def te tay ji ni ci jeudi bi nek 19e jour manam fukki fan ak juroom ñentel bis bo xamantene mon président Ousmane Sonko mi ngi ci grève de la faim gannaaw ba Macky Sall tege ko li nga xamné mom moy injustice japp ko ci japp bu mu teggul yoon mom ak régime am ci dictateur gi nga xamantene mom la nek ñuy fatali ne mom Macky Sall lepp lo xamantene lo mo dal Ousmane Sonko rek mom ak ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ak ki nga xamantene mom ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diop ñom ñoy responsable bi lepp lo xamantene dal na président Ousmane Sonko rek le seul responsable c'est le régime de Macky Sall ak Macky Sall ci bopam situation bobu moy li nga xamantene mo fi am ñuy fatali ne mom président Ousmane Sonko bamay dugg ci politique wala bamay bañ koy japp mi ngi nekkon ci wër gu yaram gu wër waye tay ji wër gu yaramu président Ousmane Sonko doyna wat trop tak na suuf lool te dara te go ko lu dul mom Macky Sall famu nekké ci l'hôpital ngir dugg fa nga xamantene fa la nek sax ñeneen ñu fay ñew di sét yeneen malade sax dañ fa def scanner fofu yépp wa renseignement généraux ñoo fa nek mu melni dañoo japp ab chef de guerre wala ab bandi wala ab criminel te c'est le chef de l'opposition li moy doxale bi nga xamantene mom la Macky Sall tek tay ci kaw Ousmane Sonko Sénégal nak mom fay la rew bi tollu waye bu wax deug gi joté rek nes ko wax ñuy fatalé peuple sénégalais di fatalé militants yi di fatalé sympathisants yi ne tay ji ni dañu jog ngir exiger la libération du président Ousmane Sonko dañu jog ngir exiger libération des détenus politiques nañu jog ngir exiger libération ñepp ñi nga xamantene ñom ñoy les prisonniers politiques yi Macky Sall japp tay parce que suñu ko defulé bis yi di ñew ñun ndey dinañ tok joy xatit joy yo xamne dara lañu ko tek loolu ñu gis ñen ño xamantene japp nañ leen tej bok ci kilifa yi ñu nekk ci situation bu doy war bu ci ñakul seen bakkan li dal moy lo xamantene dañu la wonane def vidéo bu gatt bi rek partager ko ak yeen wax leen situation bi fum toll jeer ngeen jeuf.